asalaamaaleykum sama gars yi bëgg naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax na rek bi dee ngeen nga si chaîne bi comme noonu nga abonné rek te bës cloche de notification yi wala ngay bañ di manqué suñ yeneen i vidéo dañu ñëwaat tey si beneen nouvelle astuce rek si astuce bu am solo te si téléphone ñu bëri te duñ si bàyyi xel ñëw ak astuce bi ñu leen andil muy appel d'urgence bu waxee appel d'urgence muy mel ne sa téléphone boo xoolee heure bu tëjoo bu defee verrouillage heure bu tëjoo boo xoolee di nga gis lu mel ne appel d'urgence moom loo am njariñ si téléphone la te nit ñi bàyyiwuñ si xel soit boo ko configuré dañuy ñëw wan leen nag naka nga koy configuré ba def si say information yi xamante ne si ne heure bu urgence amoon par exemple nit xam wala dara daanu fenn yor téléphone am yow boo yemee si téléphone am di nga mën a dugg si appel d'urgence yi nga gis ay information nga mën a coordonné si ñi xamante ne si ne configuré na ko def si seen i information di nga mën am ay information yu bëri si moom te du ngay yor beneen téléphone am boo yemee si appel d'urgence bi rek di nga am si moom information yu bëree bëri daan leen wax nag nga koy configuré ba def si sa numéro sa lépp ak say information si que say fichier médical yëpp daan la wan nag nga si defee si appel d'urgence bi appel d'urgence nag buñ ko waxee mooy pour exemple nga dox ba yem si nit ko xam wala mu am urgence rek te téléphone am tëju na te xamoo ko tam di nga mën am dugg mu may la dina la permettre nga mën a dugg si appel d'urgence bi soo duggee si appel d'urgence bi bu fekkante ne configuré nag dina fa def ay numéro téléphone yi xamante ne si ne soit papaam wala yaayam wala ku ko gën a jege rek pour nga mën ka woo pour nga mën a am si moom information loolu moo tax ñuy wax appel d'urgence léegi nag dañu ñëw wala la wax la naka nga koy def ba configurer ko avant ñu dem paramètre ni wala nag ngay configurer appel d'urgence dugg nañ sunu paramètre suñu duggee suñu paramètre yow bu fekkante ne da nga yor lu si mel ne iPhone boo ñëwee rek da nga ñëw si barre de recherche bi nii nga bind d'urgence boo bindee d'urgence rek dina la indil automatiquement appel d'urgence bi wala tamit nga bind bu fekkante ne comme ñun Android lañ yor da ngay bind information d'urgence boo bindee information dina la indil information d'urgence an la ñun ñu def ni recherche automatiquement bu ñu recherché def nañ indi fii bu mu xoolee fii ñun fan lan soxla muy information d'urgence lan soxla daf nu koy indi fii information d'urgence soit bu nu neexee ñu génn jaaree ko fii comme suñ téléphone bi ñu yor day ñëw fii moo téléphone suñ accès suñ moo téléphone ñu défilé nii ba ñëw fii mu bindal ne information d'urgence cliquer si automatiquement buñ si cliquer ni ñi jëkk mi wax daf ñuy wax ñu créé fi si médical automatiquement ñu def suñ nom waaye ñu créé suñ nom ñu def si par exemple rek ñu def si Omzo léegi bu ñu defee suñ Omzo dugal nañ ko instant bi heure bu suñ téléphone tëju woon nga bëgg nga xam suñ tur heure boo duggee si appel d'urgence bi automatiquement dafa lay indil Omzo bi soit su la neexee tamit en plus ñu doole fii suñ photo bësee fii nga cliquer fii nga ñëw fii bu la neexee nga prendre en photo direct ni bu la neexee nga sélectionner une image nga dugg sa galerie ak ñu dugg suñ galerie rek ñu def si benn photo jël fii benn photo rek waaw jël photo bi rek pour wane exemple rek ñu recadrer ko nii ba mu yam ñu enregistrer waaw ñu def ok voilà def nañ ok léegi bu neexee fi tamit ajouter des informations soit suñu neexee suñu duggee fii ajouter information mën na dugal fii suñu adresse fii yëpp boo ñëwee fii yow boo heure bu egsee fii di nga xam yan information nga war a dugal fii mais dañ leen di wan rek exemple bu la neexee sa groupe sanguin tamit bu la neexee nga dugal ko fii tamit données instance yëpp bu la neex fii yëpp daal ay information yoo xamante ne si ne bu la neex tamit nga utiliser information des médicales fii tamit nga dugal fii yëpp bépp information ba xamante ne si ne war nga ko dugal fii rek boo ñëwee fii mën nga ko dugal sa adresse sa groupe sanguin tout ça yu demee noonu fii yëpp di nga mën a dugal sa bépp information nga dugal ko pour
appel d'urgence bu ko nit cliquer rek dina xam si information yu bëri pour boo nekkee si cas d'urgence on va ñu retourner beneen bi si gën a am solo nag moo nekk nii muy ajouter un contact. Par exemple boo xamoon fenn wala nga am benn erreur bu ndaw te mënutoo am accès sa téléphone nit yam si yow pour mu mën a am accès sa téléphone da ngay ajouter fii bu fekkente ne configurer nga appel d'urgence bi bu ñëwee fii dina am sa benn contact bu xamante ne si ne defoon nga ko mu mën a coordonner ak kooku pour ñu mën la dimbali. soit léegi dañuy def fi ajouter un contact la neexee fii nag yow yaa xool say contact mi ngi nii ngay xool contact bu xamante ne si nag ku la gën a jege soit sa papa wala sa mère wala say frère wala képp ku xamante ne si na rek jege na la te buñ ko woowee dina mën a coordonner ak moom nga mën a ajouter foofu benn numéro soit ñu xool suñu benn numéro fii bu ñu neexoon ñun dañuy xool suñu benn numéro ñu dugal ko léegi ñu dugal numéro bi ñuy jox exemple rek ajouter seen numéro bi. suñu neexaatee par exemple ajouté nañ suñu numéro papa suñu neexaatoon ñu ajouté suñu numéro mère wala suñu frère ak ajouté numéro yu bëri bu la neexee ajouté numéro boo si mënti ajouté rek day dugg si appel d'urgence bi pour encore boo xamul wala nga am benn erreur rek nit ku si jëkkee mën na sauver bu duggee si appel d'urgence bi dina gis numéro bu mën a coordonné mën nga si ajouté numéro yu bëri bu la neexaatee nga bësaat fii ajouté plus xoolal benn numéro rek ñu dugal ko si xool benn numéro rek numéro bu neex ñu dugal ko si mais essentiel na nga ajouter numéro yoo xamante ne si ne ñu la jege la pour heure boo amoon d'urgence ñoom buñ leen wooyee daan la mën a dimbali. waaye yaa ngi gis ñu xool numéro bu xamante ne si rek par exemple ñu dugalaat numéro bi ajouté nañ ko boo xoolee ajouté nañ fii 2 numéro léegi nag comme que ajouté nañ fii 2 numéro lan lañ war a def xool yëpp dugg na instant bi dugg na jorul nga enregistré fenn moom boo duggee rek fii 3 tombes yi muy boo bëggoon a changer affaire yi nga supprimer ko tout la effacer nga effacer yëpp bu la neexee dootul configurer comme appel d'urgence léegi ñun dugal nañ ko pare waaye léegi dañuy ñëw génn ñu def benn test bu ndaw ñu vérifier suñu téléphone def ko appel ñu vérifier ko par exemple ñu coté ko tëj ko ba xam bu si nit yamee suñu téléphone naka lay def bu mën a dugg si appel d'urgence bi voilà léegi dañuy tëj suñu téléphone ñu dem xool voilà léegi comme que vérifier nañ suñu téléphone tëj nañ ko dañuy ñëw wan appel d'urgence bi. par exemple bu si nit yamoon nii moom pour fekk la cas d'urgence nii mu bëgg a am sa benn information si urgence bi d'abord bu ñëw bu taalee téléphone bi bu fekkee da nga siy def code bu ñëwee code la siy fekk mot de passe te du mën a dégoter code bi leen donc pour mu sauver la pour mu mën a am si yow benn information mu am si yow benn numéro bu xamante ne si dina ko war a mën a woo du laaj muy dindi code bi comme nañ leen ko expliquer rek. day ñëw si urgence bi te urgence bi yaakaar naa si téléphone yëpp la am bépp téléphone muy iPhone Android bépp téléphone rek boo xoolee nii boo taalee téléphone boo kiiyee nii pour décoder code bi dina la indil urgence loolu si téléphone yëpp la am quoi muy iPhone bi ak Android yi yëpp si téléphone yëpp la am pour urgence bi pour nag yow yaa koy configurer ba def si say information tout sa visée médicale ak bépp information yoo xamante ni si ne ba nga ma feeñ si kii bi rek comme nin la ko wane ngay jaare foofu nga mën see def say information tout ça yu bëree bëri pour nit mën la contacter wala dara d'abord léegi nag dañuy ñëw dugg urgence nu expliquer leen wala cliquer dugg si automatiquement bu si cliquer dugg rek fii la fi ñuy indi quoi. léegi nag yow boo composé def dara wala dara ba wootee du dem boo composé woote du dem leen rek may na ngay mën a def dugg information bu fekkante ne nit ki configuré na ko pour nga mën am si moom benn appel pour numéro woote wala ay yeneen information pour nga mën a sukkandiku si moom sauver ko bu nekkee cas d'urgence loolu lépp nga koy man mais heure boo composé bi numéro na fekk ne téléphone dafa tëju doo si mën a woote doo si mën a def dara benn rek nga mën a am pour information d'urgence. léegi pour nga dugg si information d'urgence fii nag bu fekkente ne iPhone la nag am na neneen nun koy ibbee pour dugg si information d'urgence bi même Android ji tax bokkuñu nun koy kii am na nga xamante ne si ne bëtoo tuusi bi koy fay
moom ngay appuyer 3 fois mu dugg si information d'urgence même bi dee iPhone tamit bouton volume bi ak bi koy fay moom ngay bës si yenn iPhone yi pour nga mën a dugg si information d'urgence léegi nag comme que ñun comme suñu saar yi téléphone yi ñu yor da ngay teg si information d'urgence yi daf lay générer foofu mu wala da nga koy appuyer quoi pour nga mën ka offrir nga appuyer ko tolloog 3 fois voilà automatiquement boo ko appuyer lu tolloog 3 fois day ibbi ko ibbi ko nag boo xoolee nekk bépp lépp loo gis fii rek waroon nañ leen ndaka nga koy defee fële si information d'urgence bi xoolee automatiquement bu nit ñëwoon fii automatiquement sa kaw day xam sa nom par exemple ñun am zone lañ si defoon en plus bu fekkante ne def nga sa photo bu ñëwee tamit day gis sa photo moo nekk nii bu ñëwee automatiquement day gis sa photo boo xoolee yi yëpp ñoo ko si def ñoo si defoon suñu nom bi ñoo ko si defoon am zone soit photo bi tamit ñoo ko si defoon pour exemple rek ñoo ko si defoon yow nag bu fekkante ne ñëw nga dag si def sa photo ak sa nom yëpp ak bépp information bu xamante ne si ne bëgg nga mu feeñ fii rek da nga ko si def si information d'urgence bi soit léegi contact yi nag moo si ëpp solo pour boo nekkoon cas d'urgence nit ñëw bëgg la sauver soit nga xam wala benn cas d'urgence rek bu xamante ne si ne mënatoo am sa accès sa téléphone nit bëgg am accès sa téléphone pour sauver la wala say mbokk wala dara léegi da nga siy def contact yi par exemple ñun contact yi lañ si defoon contact yi nag bu la neexee mën nga ëppali mën nga def sa papa sa yaay tout ça ak keneen ñu xamante ne si ne jege nañ rek ñëpp mën nga si def seeni contact ñun boo xoolee contact yi lañ si defoon mais bu la neexoon tamit mën nga ajouter yeneen i contact ba mu gën a bëri ak sa nga dolliwaat sa information ak sa fiche médical ak sa groupe sanguin yooyu yëpp am na si appel d'urgence mooy information yëpp boo xoolee contact yi nag mooy lu si ëpp solo mooy contact d'urgence mooy waral boo kii woon wala dara nit automatiquement bu ñëwee bu cliquer si d'urgence bi rek automatiquement bu ñëwee gis numéro yi rek day woote pour appeler mën a am si yow ay information soit bu la neexoon information yi nekk fii yëpp mën nga see gën a dolli ba mu bëree bëri yow yaay xool rek information bu la neex mën nga see gën a dem sa adresse yëpp bu la neex tamit nga bind comme ni leen ko wane woon noonu si paramètre bi rek boo duggee foofu di nga gis fi ñuy defee adresse bi yëpp nga def sa adresse ak sa groupe sanguin ak tout ça lu xamante ne si ne lu jëm si wàllu médical la rek nga dugal ko si gën a yokk information yëpp ba ku xool automatiquement boo amoon benn erreur bu nit ñëwee dugg si appel d'urgence bi rek automatiquement day am si ay information mën a coordonné nan la dimbali moo tax ñu naan d'urgence contact yi nag mooy lu si ëpp solo na nit bu ñëwee yeneen information mën na ko bañ a lire mais automatiquement bu duggee si appel d'urgence gis ay numéro rek dina mën a woote pour ñu mën la dimbali quoi lii moo tax naan appel d'urgence bu la neexee def sa nom def sa photo tout ça ajouter yeneen yi numéro boobu mu gënee bëri pour bu la nit jamee si cas urgence rek mu mën laa dimbali loolu moo tax ñuy def d'urgence si téléphone yëpp la am nag muy téléphone Android bi ak iPhone bi yëpp si la am quoi wala automatiquement da ngay tijjaat bu la neex sa téléphone mais nit mën naa dugg si appel d'urgence ba génn te du mën am accès si beneen sa téléphone du si am benn accès yeneen kii daal du si am benn accès si d'urgence bi dong la xamante ne si mooy information yooyu nga def yi nga fa def si information yooyu dong la mën am accès mais mënul am accès si leneen mën naa dugg si urgence ba génn te du dugg si biir téléphone bi urgence yi dong lay maanaam accès urgence yi ñu si am accès yow yaa fay def sa information pour nit mën fa am accès quoi voilà j'espère que na astuce bi leer na lii la leen andiloo seen biir canal Omzo TV officiel di wax na rek bu la vidéo bi intéressé nga abonné te bës ko la de notification yi te nga partage ko ndax ngay amaat suñu yeneen vidéo di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah